ñu ngi leen di nuyu di leen jaajëfal yéen ñuy suivre chaîne bi di Xalaat TV ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi nañu teewlu extrait bi ñëwaat. bi ma nekkee Saint-Étienne ci laa def benn déclaration ne gis naa président de la République balaa mu yàgg mu génn ci parti bi jox ko keneen foofu ci guddi gi xaaruñu sax ñu génne ma secrétariat exécutif. ma defaat beneen déclaration ne président de war na yeewu parce que bu yeewul heure bi ça va être trop tard. am ci ñoom ku ko jege lool ku ma tontu ne ma yow xamoo li ngay wax président fajar la yeewu ma xam ne ñii ak man bokkuñu la ñuy wax ak fa ñuy waxee. ñu génne ma ci comité directeur. il n'est pas resté le même du tout mon frère a changé. ki ngeen déglu yaakaar naa ñu bari ci yéen xam nañ ko mooy maître Alioune Badara Cissé. lan moo tax ñu tàmbalee vidéo bi fii c'est parce que mooy misaal wala bokk anticiper erreur bi Macky Sall defoon gannaaw bañ ko falee en 2012 te tey en 2024 am ay nit ñun ñu leen di dippee ay vautours nit yu dangereux yu nekkaat ci dynamique jaarale fi ñu jaarale woon Macky Sall en 2012 kii di Bassirou Diomaye Faye ci naka teewlu leen parti bi bu baax a baax. Alioune Badara Cissé mi ngeen déglu sànq yàlla na ko suñu borom yërëm te xaare ko aljana moom ak Macky Sall newuñu woon ñaar benn lañu woon maanaam tey ni ngay déggee Sonko mooy Diomaye Diomaye mooy Sonko diggante bi Macky Sall di opposé wu ak nguuru Maître Wade ba ni ñuy jotee ci pouvoir noonu nee la meloon ak Alioune Badara Cissé bi ñuy toroxal Macky biir PDS jëlee ko ci bopp assemblée nationale di ko dàq. Alioune Badara Cissé bokkoon na ci les rares personnes yi ñeme woon dem ànd ak moom dooleel ko ñu bokk créer parti bi di APR xeex ba jot ci pouvoir. durant fukki at ak ñaar yi Macky Sall def ci nguur bu amoon kenn ku ko mënoon wax dëgg bu naree jàddu yoon mu ne ko déet du fii defal nii bu juumee mu jubanti ko kenn la woon muy maître Alioune Badara Cissé. ba ci événement yu mars 2021 yi. bi ñenn ñuy commencé dugal ci bopp Macky Sall que ñii di xeex ay terroriste lañ ak i force spéciale mel ni Alioune Badara Cissé ci ñu ko jege woon moo ko waxoon dëgg ne ko taxawaayu xale yi jàngatee ko neneen nu bokkul ak di leen def ay noon. ñu mën a seetluwaat suñu bopp ni ko xale yi tàmbalee d'ailleurs déjà image yu ñu mujj gis fan yi di ñëw fekk takk der yi fa ñu toog jàmbaarloo na ñoom bu saf-saf waaye ba mu taxawee seen am na fu seen xel dem. ñu ñëw wut ay ndox xale yu ndaw ci ay jigéen ci ñoom sax d'ailleurs di leen may ndox mais loolu moo jaadu loolu moo xam ne lu mënta ñàkkal waaye génn ay alkaati yoo xam ne depuis 1 an ba ñu déclaré pandémie ba léegi ñoo ngi ci biti xamuñu lu xew seen kër ñoo ngi ci mbedd mi sont fatigués de courir dañu toqi ci dopp gars yi di daw dans des zones yoo xam ne ñoom maîtriser wuñu ko dans des quartiers qui ne maîtrisent pas dans des rues des quartiers populaires yoo xam ne seen i oto xaju fa te dàq seen i ñooñ di leen dóor balu fetal du loolu lañ leen di jëlee lu ñuy xaar nag amatu fi nañu góorgóorlu ci nit ñi nañu góorgóorlu ci yërmande nit ñi nañu góorgóorlu ci jigéen ñi nañu góorgóorlu ci xale yi nañu góorgóorlu ci xale yu góor yi wutal leen xëy du fi jeex du fi xaaj bu fekkoon xale bu ci nekk occupé nañ la am foo toog di fa am looy jël di dimbali sa waajur ku la woo ci leneen lu dul xëy wàcc naan ataaya toog sa biir kër. donc kii ngeen déglu est-ce que yow mi ñuy seetaan jàpp nga ni bu àndoon ak Macky Sall tànk ak tànk mbagg ak mbagg Macky dina dugg ci yenn guute yi mu tàbbil Sénégal ci at yu weesu jàpp nañu déedéet mais déglu ngeen sànq maître Alioune Badara Cissé bi mu tàmbalee wax dëgg Macky Sall bu naree jàdd yoon mu delloosi ko di ko jooyanteeg jubbanti ci la ay doomi aadama tàmbale dugg seen diggante naan Macky Sall kii daf lay diir mbagg yow yaay président bi. boo ko suqiwul mu saxi laaf benn président la ñu fal muy yow assumer ses responsabilités finalement fan la Macky Sall mujj da ko écarté complètement ci structure étatique bi ba ñoom ñaar sax dootuñu amati possibilité di gisee bay waxtaanee réew mi. fii la Macky Sall commencé dugg ci ay musiba yaakaar ni dara tawutu ko ñu koy gëmloo ni ñii ñooy say noon xeexal ak ñoom nitu intérêt yeeg ñiy jaamu système bi wër ko. damul kenn ku ko ci doon wax dëgg tey en 2024 dañoo nekkaat ci même configuration bi ak le duo Bassirou Diomaye Faye Ousmane Sonko di leeral ni ñoom ñaar amuñ benn problème
te la diggante bi gën a ratax waaye dañuy artu déjà ëppal weesuwul ñoo xam ne jotaguñ sax ci lenge yi defaguñu passation de service ba ñu taxawal gouvernement xam kan ak kan mooy occupé lan nga tàmbali di jéem a féewale ak a jaxase ci ñaar ñoo xam ne ba ñuy xeex soit da ngaa neutroon ne sama yoon new ci wala da ngaa bokkoon ci manipulateurs yi doon wax naan yàlla na nguur gi sànk leen muy benn. fiñ koy dooree mooy taxaw tuuti ci rencontre bi amoon palais bërki démb diggante président sortant bi di Macky Sall président bi ñu fal bees muy Bassirou Diomaye Faye ak kii di Ousmane Sonko. mu doon visite de courtoisie bu président bi ñu fal ci élection yi ñu génn di Bassirou Diomaye Diakhar Faye amal fii ci makkaanu njiitu réew bi. lan moo tax ñu décidé taxaw fii laataa ñu ñëw ci discours yi yenn tappalekat yi bëgg a def ci bopp sénégalais yi que ni kii di Ousmane Sonko dafa war a nekk à l'écart taxawee na la bàyyi président Bassirou Diomaye Faye doxal. d'abord ndaje bi li ñëpp war a xam mooy tradition la aada la diggante président bi jeexal ak ki ñu fal bees muy une séance de briefing ngir waajal li di passation de service bi ci buñ ko siiwalee comme niñ ko defee bërki démb ak buñ ko siiwalul. parce que bari nañu commencé naan fii ku dee yaa perte ak ñi doon xeex daje nañ bay saafoonteeg yu ni mel wax dëgg fa yàlla ñun lii sax bëgguñ ci woon wax di ci leeral ndax actuellement niveau débat bi dafa baa trop dafa suufe lool ci yeneen lañu waroon nekk yu ci mel ni lan mooy urgence yeeg ni ñuy gaaw suqalee réew mi mais comme que dafa am ñoo xam ni duñu taay ci la ndëmbal ak dëppërndi xel yi dafay baax ñu leeral jëme amaana ci ñi gën a féete ndaw te amuñ culture politique wala état nu muy fonctionner. di xamal ñëpp ne xeex moo tax image bi am bërki démb bu ñu xeexul woon Macky Sall président à vie la bëggoon def boppam bu jàmmaarloo amul woon depuis mars 2021 ni kon duñu toog tey ba naan troisième alternance ndax Macky bëggul woon élection am. waaye bu loolu lépp nag weesoo muy opposé wu ak fexe ba nguur gi fi newoon jógee fi Macky dafa am obligation wu joxe pouvoir bi ci njëkk comme nañ ko joxe woon pas comme li mu bëggoon def. ne dafay daw dem Maroc bëggul sax élection yi fekk ko fi su ko defee mu tayle passation de service bi Amadou Mame Diop di président assemblée nationale bi nga xam ne amul benn légitimité. donc Macky Sall bu bañoon sax dañ koy obligé mu jàkkaarloog Bassirou Diomaye Faye def état des lieux teg dossier ci table bi ne lii ak lii lañ fi bàyyi ndax noonu lañ ko joxe woon moom Macky Sall ci njëkk. léegi nag bu président Bassirou Diomaye Faye toogee foofee nag la liggéeyam di tàmbali. lu saafantoo bi neex parce que période de transition bi ma ko laaj moom dafa am sax devoiru rendre compte sénégalais yi ne lii laa fi fekk lii mooy jafe-jafe yi nii ak nii lañ koy saafaraa tàmbalee ko ci anam gu bon gi ñu yore woon réew mi ci diiru fukki at ak ñaar ba ci doomi aadama jot a ñàkk seen bakkan ci événement yi fi mujjee am. te même bu ñu yeggee foofu du président Bassirou Diomaye Faye mooy joxoñ naan jàppal leen ma diw tëjal leen ma diw déedéet parce que ñu ci mel ni ñun. loolu lañ doon xeex dañ ne président bi waratul am pouvoir yoo xam ne da koy permettre muy jàppalu ku neex ku ànd ak moom mu bàyyi la ngay lëmbi ci dëkk bi. moom président Bassirou Diomaye Faye mën naa joxe ay instruction jaare ko ci ay autorités compétentes yi ñuy saisir ñu mën ay investigation moom président bi concentré wu ci liggéeyam ak urgence yi koy xaar kuñ ci war a woo nga ñëw ñu taataan la ak lan moo ci sa niveau de responsabilité buñ la war a tëj ñu nëbb la jant bi. bu dee dag ñoo ameel xaalis nga fay li ñu yoreel la ko tàmbale ci simple militant nervi mercenaire ba ci président de la république ba woon muy Macky Sall. donc ndaje bi du woon pour ay règlement de compte ndax yàlla xam ne li nekk ci xol yi dafa fekk ne Macky Sall dafa am devoir joxe réew mi comme nañ ko joxe woon dénkuñ ko woon benn ngunu ginaar boo xam ne bu ci paree da koy jalax daal di koy sànni ci àll ba. déedéet dafa am nu mu war a jébalee la ngay. ginnaaw saafonte yi ñaari njiit yi waxtaane lu yàgg lu ñeel dossier yu mag yi ci wàllu état yi di xaar président Bassirou Diomaye Faye. gannaaw loolu ñu ñëw ci benn discours bu yenn ci apprenti iblis yi tàmbalee lawal muy Ousmane Sonko dafa war a écarté wu digganteem ak président bi ñu fal bees te muy Bassirou Diomaye Faye te liñ ci jublu boroom xel yi xam nañ ko daan ci ñëw léegi waaye li ñuy leeral d'abord
mooy Bassirou Diomaye Faye moom la ñu fal président donc moom rek moo am sañ-sañu tànn ay collaborateur am ñi koy jege ak ñi muy ànd ak liggéey donc yabaate ak prétentieux maanaam jox sa bopp màqaam ak dayo boo amul weesuwul nga naan ko diw waru laa jege kii dafa war a nekk à l'écart te sa yoon newu ci moom président Bassirou Diomaye Faye moo xam li dal xelam bu ko leeree ne Ousmane Sonko jege ko moo ko ëppal njariñ ko mu sori ko yaa xayti lu ci yoonu keneen bu muy lijjanti ku muy ànd ak pale kum dul àndal muy benn. ñaareel bi mooy Bassirou Diomaye Faye bu jëlul Ousmane Sonko taf ko ci wetam ani kan lay tànn koo xam ne yéen a bokkoo liggéey dem ba mbokkoo dox seen diggante bu tuddantey doom am ci ngeen ànd cheminendoo ci benn parti politique taxawal benn projet boo xam ne da ngeen ne bu ngeen faloo moom ngeen di doxal ngir jëmale réew mi kanam laataa loolu ngeen dund bépp xeetu métit ànd xeex ba jot ci pouvoir boobee ngeen doon yóotu te jubluwaay bi mooy defar Sénégal donc ñoom ñaar ànd liggéey année lan moo ko gën a normal d'autant plus que objectif bi benn la mais nga gis benn taalibe iblis bu toog fële ne ko bàyyil kookee nga doon àndal doxal la pouvoir yow dong ndax daf lay tënk ci sa liggéey ci loo xam ne dara wóoru la ci xamoo ñoom ñaar ban complicité la ñu am ak énergie positive bi ñu mën a créer ci bu ñu àndee liggéey yi. wax naa leen ko ci vidéo bi ma koy tànn yàgg na te xam naa li tax ma tànn ko ma gëm ni Sonko mooy Diomaye du waxantu waaye Diomaye mooy Sonko du waxantu mais bi ñuy mujjee waxtaan dañu toog waxtaan lu yàgg ñuy waxtaan ci yi nga xam ne mi ngi am te nit ñi yaakaar ni mun na andi féewaloo suñu diggante mu wax ma lu am solo mu ne ma président wallahi politique su waroon dox sama diggante ak yow ma arrêté parce que damaa yëkkati doom tuddee la ko te dama bëgg doom boobu ilaa yawmi diin ma la koy jox comme exemple kon suñu politique naroon boole ma bàyyi politique bi dama xam ni dëgg la ci moom. léegi nag lan la gars yi jublu ci faux débat bii ñu bëgg a créer diggante Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye te ñu koy jibal du ñenn ñu dul nitu système yi nga xam ni baax na ñu koy fàttali sénégalais yi bàyyeeguñu ba tey naam système bi daanu na ba nërmeelu waaye deewagul mi ngi weqoo ko jayaxu di fippu te faaw ñu jekkali ko. nitu système yi fàttaliku leen suñu jël benn vidéo ak exemple bi ñu jëloon ci Maître Alioune Badara Cissé nañ ko defee woon après 2012 tàqali Macky Sall ak ABC ne ko président kii daf lay diir mbagg parce que xamoon nañ ne tant que Maître Alioune Badara Cissé mi ngi dar Macky Sall di ko dànkaafu ko jubbanti ngir pouvoir bañ koo këf gëlëmal ko tant que loolee mi ngi am ñenn ñi duñu mën a neexle duñu mën di dóor ak a nax président bi di ko gëm lu amul ñu fexe ba féewale leen Macky Sall jël Maître Alioune Badara Cissé dal di koy def noonam bi gën a rëy te jàmm rek la ko yéene woon ndax moo ko fal moo ko gëmloo ni mën ngaa doon président gannaaw bi ko waa PDS toroxalee woon daal di koy dàq. même scénario boobu amoon entre 2012 ak 2014 seen diggante ñoom ñaar ba yóbbee Macky Sall mu dem ba wéet xamatul lu ko të ndax gisatul kenn ku koy wax dëgg moom la apprenti iblis yi liggéeyal système bi bëgg a créé waat diggante Ousmane Sonko ak président Bassirou Diomaye Faye bëgg a gëmloo kenn ki ne ko tànk diw mi ngi sa wet daf lay tënk ci sa liggéey yi. pour buñ ko réussiree déglu leen bu baax a baax ñu mën a infiltrer pouvoir bi ñu fal bees réew mi delluwaat na woon fa woon ak ñi ñuy wooye les courtiers de la république ñi nga xam ne foruñ fenn seen liggéey mooy nguur gu ñëw ñu jéem a créer ay link ñooxu président bi di ko jay ngir mën a lijjanti ay marché yaa ma neex wut ay pourcentage de gauche à droite te loolu mënul am tant que président bi esselé wuñ ko maanaam fexe ba taqaliko ay homme de confiance am ñi mu yàggoon àndal cheminendoo te ñu mën di ko xool bët ak bët di ko wax dëgg. waaye heureusement ba kii di président Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko leen boole weesu na politique donte ci bés semaine weer ak at yi ñëw lu ne daañ ko def seen diggante ñoom ñaar pour que même bu leen loolu affecté wul mu am influence ci seeni mbokk mbaa ñi leen gën a jege moo tax ku ne war a def attention ci yenn médias yi nga xam ne actuellement benn mission la ñu am muy saboter liggéeyu pouvoir bi ñu fal bees te dañuy tudd tur média bi ci jiitu mooy groupe des médias bu Bougane Gueye Dany parce que mbir yi faaw ñu ci dut baaraam depuis l'affaire Adji Sarr ñoo ngi ci ay propagande recruter ay chroniqueurs yu kenn xamul fu ñu leen foree lépp pour charger benn camp parce que seen patron dafa jàpp ni li tax percé wul ci politique
Ousmane Sonko moo ko teg donc lépp lu ñu mën pour jaxase moom ak média am daañ ko def ci la ñuy dëkk suba ak ngoon guddeeg bëccëg. tànnuma ci hasard ndax dafa di sama rakk di sama xarit ñu ànd lu yàgg ma xam li ma xam ci moom nee naa ko Diomaye nit ñaa ngi ñëw di wax rek li mu teel visite mu ne ma président man dama am kersa ci nit du ñëw di wax ma ne ko du ma la déglu waaye ku mën a dugg sama nopp bi ba wëlbati sama xel gisaguma ko loolu ci mbindam la. bu ñu amee des aptitudes yoo xamante ne tàggat nañu ci ba gën koo liggéey laata ñuy dugg ci politique syndicalisme boobu la te ñuy jaar ci syndicalisme dugg ci politique xam nañ comment le syndicalisme prépare quelqu'un dans le champ politique. kon loolu Ousmane Sonko lu bare li ngeen di gis ci man foofu la commencé continuer ci biir Pastef ba Diomaye miy toog ci yéen ci tey. bari na loo xamante ne sur le plan de la personnalité parce que ku nekk ak sa caractère ak sa tempérament am na lu ñu wuute mais sur les principes cardinaux lu bëri jëlee naa ko ci Ousmane Sonko lu bëri jàngee naa ko ci Ousmane Sonko lu bëri Ousmane Sonko moo ma ci tàggat. kon taxaw seetlu bi tey loolu ñu leen gërëm di leen jaajëfal di leen di daje incha allah bi den yoon ci beneen jàngat jaa ngeen jëf.